asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi leen di nuyu. di leen baalu àq. di leen baalu xaq. ginnaaw bañ leen ko baalee ba noppi. ginnaaw bañ leen ko baalee ba noppi. tey ñaan yàlla mu dolli ñoo defal ak njëggalam. tey ñaan yàlla mu dolli ñoo defal ak njëggalam. ci barkeb sëriñ bi. ci barkeb sëriñ bi. xanaa di leen dénk rek luñ leen baaxoo dénk te mooy li sëriñ bi daan dénk mag ña ñu gën a góorgóorlu baax si ndigal yàlla yi te di ko jëfee suñ kem kàttan tey doolee wattandiku mbooleem tere yàlla yi te sax si ak jub lépp luñ gis ni bëggug yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la ñu fexe ba nekk sa te bañ saa jóg te xam ne buñ ko defee lépp luy sunu bëgg moo xam si àdduna la aju moo xam ne àllaaxira jënu jëm la aju daanu am suñ bëgg googee sa nan ko bëggee wattandiku mbooleem bañug yàlla lépp luñ xool ba gis ni bañug yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la rek ñu daw ko moom it suñ kemtulaay kàttan buñ ko defee lépp luñ ragal tam nuy lor àdduna ak àllaaxira ten koy muslu loolee dinañ sa mucc tey dinañ sa mucc ba léegi na ngeen xam ne ñu jaamu yàlla rek lañu fi yàlla indee waaw nan xam ne ñu jaamu yàlla rek lañu fi yàlla indee ndegam nag jaamu ko rek moo tax mu indi ñu fi kon lépp luñ def lu wuteeg jaamu googee rek ñu ngi bay si tool boo xam ne taxul yàlla bind nu te képp koy bay si tool boo xam ne taxul yàlla bind la rek waxtu woo fi jógee ngay góor ngay jigéen di nga rëccu loolee nga doon def kon suñ delloo nan dolli waata farlu nan dolli waata amuk dogu nan dolli waata amuk góorgóorlu si ndigal yi te dollee wan ginnaaw mbooleem tere yi suñ kemtulaay kàttan rek ñoo ngi leen di dénk ñu wattandiko am foo ñoo ngi leen di dénk ñu wattandiko ay caaxaan ñoo ngi leen di dénk ñuy wattandiku lépp luy nuru dara te doonu ko ñoo ngi leen di fonkloo it njàngam alxuraan suñ kem kàttan ndax bokk na si li gaaw si fóot xol lool ñoo ngi leen di dénk it ñu fonkaat xasida sëriñ bi te di ko jàng suñ kem kàttan ñoo ngi leen di dénk it ñu dëggu ci suñuy wax te dëggu ci suñuy jëf ñoo ngi leen di dénk it fu mën di toll ñuy xool lu baax lan bëgg dee fekk ñu sax ñuy xëy sa loolee tey gont sa loolee bépp safaan boo xam ne bëggun faatu fekk na sax moo xam loolee lu mën di doon moo xam lu bakken bëgg la moo xam lu bànneex bëgg la moo xam lu àdduna bëgg la moo xam lu seytaane bëgg la ñoo ngi leen di dénk ñu daw ko te wattandiko ko bu baax a baax ndax képp kuy topp bakken jamono ya nga koy topp dina neex lool képp kuy topp bànneex it jamono ya nga koy topp dina neex lool képp kuy topp bakken jamono ya nga koy topp dina neex lool képp kuy topp àdduna it noonee waaye waxtu woo génnee sa topp ga nga koy topp mu bàyyee la ak musiba ak coona ak gàcce goo xam ne day wéy ba faw te dara du la tàggaleeg moom kon topp ñeenti ñooñu kenn da koo jarut kon nag li war mooy jéem leen a ñoom ñeent te jéem a sàkku ji ngërëmul yàlla nag boo koy sàkku kaw ga day nuru lu naqari lool waaye mboolem luy tawféex mboolem luy xéewal mboolem luy am noflaay mu nga ca biir ga te waxtu woo ko amee doo tàggooteeg ñoom ba faaw kon nan xam ni suñ kërug àdduna moo yor suñ kërug barsàq suñ kërug àdduna moo yor suñ kërug àllaaxira si bun sa jaaree nan sa war a jaaree waaye képp ko jeexal àddunaam jëpp ci am fo jeexal àddunaam jëpp ci ay caaxaan jeexal àddunaam jëpp ci wax la ko neex ak def la ko neex kërug barsàqam day dal di yàqu kërug àllaaxiraam day dal di yàqu te moo koy yóbbee boppam wal xiyaasu billaahi na leen wóor ni àjjana ñu ngi koy wax waaye topp yàlla rek ka fa yóbbu nit na leen wóor ni sawara ñu ngi koy wax waaye mooy yàlla rek ka fa yóbbee kon ko taqoog topp yàlla bàyyi mboolem xeeti mooy yàlla yi mën ngaa rafet njort ni ñay dëkk àjjana ba léegi yomal xiyaam sa ngay bokk mën ngaa rafet njort yi ni di nga mucc sawara ba léegi yomal xiyaamati ku nanguwut a topp yàlla nanguwut a bàyyi ak mooy yàlla ak kookee ku mu mën di doon su ëllëgee yomal xiyaam àjjana mën na koo ump te sawara mën na koo bañ a ump wal xiyaasu billaahi jaamu yàlla it fu ngeen mën di toll ngeen di bàyyi xel ni ko yàlla digale góor ñi noonu la ko digale jigéen ñi képp ku ko nangoo def gën ña ko nanguwut a def tey ak ëllëg salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu